ok waa Pastef ñoom ba tey ñu ngi sikki sàkk naan Bassirou bàyyi na wala bàyyiwul waa Pastef ba tey ñu ngi sikki sàkk naan Bassirou wor na wala worul man loolu sama yoon nekku et moi je suis libre de pour man nii bàyyi naa man je suis libre bàyyi Sonko laa xamul nu ma koy def Ousmane Sonko laa xamul nu ma koy def waaye leen na ma yéem man xëri situb Kocc Barma bi mooy li ma dégg ca Palais ginnaaw ba Bassirou wooteem ndogoom maanaam li ma dégg Bassirou ko wax est-ce que dama leen di laaj parce que man xaw ma lu xew damay laaj ba xam li ma dégg Bassirou ko wax nii wii nii non Baye Sonko dama ko pale nag Baye Sonko yaakaaram tas na nag Sonko ko neexul mais sa yaakaar tas ba yow njaacaar nga dénk suñu réew mi ndekete non Sénégal du réew moo tax man stress du ma rey man stress du ma rey dégg ngeen Bassirou bu mu fël fa bàyyam Macky Sall fëlan la fël ci li ma dégg ci rajo Kankang xëy na ci kanam tuuti incha allahu rabbi am na ñenn ci député wala benn ci député boo xam ni nee na dina fësal li gën a fës ci cuukeele xibaar yi ginnaaw ba ñu demee pale ndogu ji voilà Bassirou moom foofu la taxawee nii wii nii non parce que mandat bi ba ko ci gars yi posé question ni Bassirou mu ni naam ñu ne ko mandat Seydina Ousmane Sonko bi ma astafurlah amin nee leen amin mandat Ousmane Sonko bi nee leen amin wax leen amin yow voilà ba ko député ne Bassirou mu ni naam ñu ne ko candidat Ousmane Sonko 2029 ban xalaat nga ci am Bassirou ne leen du ma ni wii du ma ni non parce que loolu du débat bi quoi du maanaam c'est pas important parce que c'est pas le moment dégg naa dina Bassirou Diomaye Diakhar Faye tontu maanaam c'est pas le moment parce que nag buñ fàttali ko Macky Sall à l'époque ban ko posé ci deuxième mandat bi dañu nii wii nii non du nekk wii du nekk non Bassirou Diomaye Diakhar Faye biñ ko posé ci mandat Ousmane Sonko bii xam nga lu mu leen waxa maanaam du débat bi maanaam loolu maanaam exemple dikkagul waaw maanaam ba tey fi Bassirou man fi ma déggee maanaam Bassirou nee na mandat Ousmane Sonko du nekk wii du nekk non Bassirou taal na réew mi yàgg na barke non Bassirou Diomaye taal na réew mi nag barke yow mal xuloo jël basar Ousmane Sonko Bassirou boyal na réew mi bu yàgg yaa ngi nii di boy ñun may woon nag taal duñ la ko may bay Bassirou lu mayul woon bay Ali booba duñ la ko may yow Bassirou yow taal nga réew mi bu yàgg mbeddi Ndakaaru yaa ngi nii di sa xaat dara xewagul may wax mu naan waaw mandat Ousmane Sonko moom maanaam yeggagun ca quoi maanaam du ma ci wax quoi parce que c'est pas l'essentiel fii taal na réew mi loolu mooy du nekk wii du nekk non ah ci sama dégg-dégg am na xëy na waxul loolu waaye li gën a fëcc ci cuukee ne xibaar yi mooy maanaam bay Bassirou daa pare pour politique bay Bassirou daa pare pour liggéeyal boppam Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma taxawoon pale daat ni man Bassirou Diomaye ma ni ko naam mu ni ma man mi nga xamante ni Ousmane Sonko maa amoon yéene yóbbu ko pale maanaam def ko président ci fukki fan Ousmane Sonko def ma président kon kooku tey bu ma dee ba am ko premier ministre lu may wax Bassirou génn na ca nee na mandat Ousmane Sonko mois bi ñu toll 2029 wallaahu yàlla képp la wóor ana ko ci réew maa ngi nii di boy ok benn réew maa ngi nii di boy man de muy ma sama camion yi dañoo paan de man yoruma ay xeer yi ma yónnee kenn ma ne sama oto yi dañoo paan te carrière Ngunjaan bi dégg naa moom it doxul voilà ah yoruma xeer yi ma yónnee benn étudiant mbaa benn manifestateur ou manifestatrice réew maa ngi noonu réew mi dina tàngaat jër réew mi dina tàngaat jër bu ma leen ko waxee du ngeen ko gëm mais réew mi maanaam bu ngeen xefee wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye maa ngi jéggalu maanaam moyen d'infraction ci sa stratégie yi nga nekk mooy réew mi dugalaat nga ko ci guuta te yal na yeex moyen d'infraction Bassirou réew mi dugalaat nga ko ci guuta parce que nag yaa toogoon ne Ousmane Sonko dangaa ñaanoon yàlla yóbbu ko pale te yàlla def Ousmane Sonko yóbbu la pale ci fukki fan ak juróom xaw ma fukki fan bu yàlla defee nga am ku mel noonu nag premier ministre sab xol maanaam wax dëgg yàlla day daal di sedd sam xel dal
tey yow yaa taxaw ni mandat Ousmane Sonko 2029 du nekk wii du nekk non man noonu laa déggee parce que sa wiiri wiiri bi moo mën a ñàkk wiiri wiiri bi moo mën a ñàkk sénégalais yi ñoo ko déggandoo de Bassirou bàyyi na de Bassirou bàyyi na Pastef kon tout ça pour ça kon li waroon ndog li waraloon ndog yi ah yal na yàlla def jàmm defal leen jàmm rek seenum réew a ngoog de man de jàppale moom ma ne ko ci yal na leen yàlla defal jàmm defal leen jàmm man de heureusement bi ma dem malien rek man de heureusement bi ma dem malien seenum réew laa xamul Bassirou bàyyi na Bassirou Diomaye Diakhar Faye bàyyi na non si bàyyi na de Bassirou Diomaye Diakhar Faye te Bassirou day politique Bassirou nag war na nag ñoo war na kay ay mën nañ ko bañ a tudde war de nguur a neex rek pale moom boo fa xasee ni salaamaaleykum nga ndékke cere ñu ni déeta waaye tey nga dugg pale ah lu sama maam ko ci naan ko ci doo cim tàgg yoroo cim tàgg parce que yow mal xëyam lu mu am mat laa la jël ndax mi nu ko woon réew mi di jaxasoo waaw léegi nag du ngeen gis ban stratégie la ñu war a teg ma ne ñun waa Pastef jekku nañ ñu nag da ngeen a baax rek ah waa Pastef da ngeen a baax rek ah du ngeen gis fal du ngeen gis fal ah yàlla baax na yal na fi yàlla bàyyi Ousmane Sonko rek ba 2029 waaye lu koy tee candidat xanaa 2029 bayee ñëw xanaa 2029 arrière Ousmane Sonko lu koy tee doon candidat Bassirou xanaa 2029 arrière parce que yow mal xiyam at yi dem 2029 long commencé arrêté di dem waaw lu waaye de bañ mu yegg si rek Bassirou bu ko jàppal bis Ousmane Sonko lan moo koy tee doon candidat ba nga naan ay loolu yeggagun ceeg c'est pas licencié rek c'est pas nécessaire bu ma la déggee maanaam mooy du nekk bii du nekk non yow Sonko lu koy tee doon candidat dama leen laaj rek Bassirou question bi ma la posé tontu ñu ci dara nga fi waxul bu fekkee yaa ko wax parce que Sénégal it dañoo mën a nettali de yàlla baax na yàlla def jàmm def moo leen bindee rek la man réew mi dama ci amatul ay xalaat sérieusement man sérieusement politique gu Sénégal actuellement yàlla xam na ni sama xam-xam dafa mën sama xam dañ koo vérifié parce que ndax liggéeyu ma nag am nga ci plein droit de merci tey waay la science élevée aw ma moo yi de j'ai pas les mots man Sonko moom alal borom barke la barke yow man xiyam dañ koy jariñoo rek waaye du jariñ boppam de ok Sénégal la science élevée